salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziar ñëpp di kontaan bu baax si teewaat bi fii nga xam ne tey suñu plateau nous dans nous di ko def à chaque lundi xaw nañ fee gëj nag ci plateau bi mais ñi ngi nekkoon ci liggéey bi nag si terrain bi à chaque fois ñi ngi liggéey si terrain bi donc ñuy jégguluwaat bu baax rek si ñi nga xam ne doon nañ ñu xaar par lundi bi te du ñuy faral di gis donc tey ñi ngi ñëw nag ak beneen émission boo xamante ne tey thème boo xam ne indi nañ ko tey ànd ceeg ñi nga xamante ne tey miin nañ leen du ma ne dañ leen di présenter dinaa leen présenter ñu nuyoo waaye defe naa ko gis seen kanam xam ne miin nañ leen bu baax ci télé bi donc balaa ñuy sori rek ñuy nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi di ñu seetaan à saa su ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci sous-région bi ñi nekk Wakaam bàyyiwuñu fenn fépp fu ñu téléspectateur di seetaanee rek ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bége di la jox sa wàccuwaay di kontaan bu baax si yéen di leen wax ne émission bi commencé na muy nous dans nous depuis midi nag la ñu waroon a tàmbali mais xam nga rek problème mu retard mais. mooy loolu daal ku si nekk daal nañuy ñi ngi jégguluwaat bu baax rek donc di jox suñuy invité ñu nuyoo may jox sama ndejoor Oustaz Mbaye mu nuyoo ñu paree nag jox leen suñu invité surprise bi ngeen xamante ne télé bi yëpp namoon nañ ko Oustaz. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku julliti ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bu màgg bu tedd bi di lundi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam léppam lundi la ci la gën a àddina ci zahir ci la génn àddina ci zahir suñu boroom invitation boobu moo ko defoon bi mu ko invité reer bisu lundi la woon bis bu baax di bis boo xam ne sunna la woon ci moom woor ñu ngi leen ci ziyaara bu baax di leen ci ndokkeel di la nuyu Seyda Ndioufa di la jox sa wàccuwaay di nuyu yaay Adja moom ko gis di ko jox wàccuwaayam di nuyu borom kër gi wóori waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw Oustaz ñu ngi lay fay bu baax di kontaan bu baax rek si sa teewaay fii à chaque fois rek nga yombal ñu ko moom dañuy kontaan bu baax ci yow daal di joxit ki nga xam ne rek muy sama yaay di Adja Salimata Lay nee nañ tur boobu dañ koo miin ci sama làmmiñ waaye namoon nañ ko trop waaw muy sama bras droit di ki nga xam ne émission nous dans nous moom moo ko inauguré muy Adja Salimata Lay ñu ngi lay dalal ci Jama TV di la wax nga nuyoo ak say soppe yi nga xamante ne gëjoon nañ la gis. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi nuyu téléspectatrice Jama TV yëpp. di leen ziar di leen balu àq ci gëj bi ma gëj ci télé bi ay itte rek a ko waraloon. di nuyu Ndioufa maa ngi lay nuyu. di la sant ci dalal bi nga ma dalal tey jii. di nuyu suñu oustaz. maa ngi lay nuyu oustaz bu baax di la ziar. di nuyu DG di ko ziar. di ko remercier ci wax dëgg yàlla émission bi mu ñëw defal ma ko sama boutique bi. maa ngi koy sant di ko gërëm bu wér a wér. di nuyu waa Comico yëpp ëttu Comico groupe Jubo épouse Gadio di nuyu dëkkandoo yi. di nuyu soppe yi dem Mbuur nuyu samay mbokki bopp samay mbokki deret di leen nuyu di leen ziar di leen wax ne émission baa ngi noonu seen émission la ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim eggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. ñu ngi lay fay Adja Sali di kontaanaat bu baax rek ci sa teewaay comme à chaque fois ni ñu ko daan defee rek nee naa équipe lañ boo xam ne rek defe naa. miin nañ pello bi donc kon Oustaz tey balaa ñuy dugg ci thème bi ku ne xam na ne Sénégal lañu dëkk temps yi dëkk bi xam nañ li fi am te ay sénégalais lañ ñu nit dañ ci bokk ba tax na ñuy ñaan rek yàlla def fi jàmm tekkaaral bii am yal na yàlla def mu continuer te man damay joxe ay conseil kan yi ñun ñëpp benn lañ tey ji ñiy rayante soo leen xoolee génnuñu suñu biir te gisuma lu ko fi jar kenn jaru ko nit ki na la sa bopp gënal d'abord bëggal sa bopp ba pare te koy bëgg tamit bëgg ko ak sago aussi dina tax looy def rek ànd ceeg sa sago
donc muy conseil boo xamante ne aussi dañ koy def tour de table rek ku si nekk am ci loo ci sànni si réew mi ni muy doxee léegi ak xale yi doy na waar peeru doy waar boo xamante ne tey jii li bokkoon si suñu liggéey taxaw sax bokkoon na ci ndax it préparé woon nañ pour ñëw xeex bi am ñiy sànni grenade yi donc yow doo wóolu sax pour jóge sa kër mën a ñëw liggéey si te dañ ne lu dul jàmm jàmm a ko gën ndax bu jàmm amulee rek yow doo am jàmm yow doo liggéey yow doo nekk si jàmm kon réew dañ fiy ñaan jàmm te wax suñu xale yi ne ñoom nañuy ànd ak seen sago ci lépp lu ñuy def te xam ne fii ëllëgi si biir ñoom la ñu yaakaar ñu war fi ne donc suñu amee nu ñu doxalee rek dafay metti comme li ñu waxoon si immigration clandestine bi passé rek su ñëpp bëggee dem réew mi ku fi des pour toog fi liggéey donc lu si bëri daal jar nañu si delloo si war suñuy xel te xam ne réew mi ñoo ko bokk te xale yi dañ leen soxla oustaz ñu bàyyi la nga sànni si ay kàddu temps yi nga xam ne dëkk bi moom ku ne gis na ni muy doxee waaw ndeysaan masha Allah Seyda Ndioufa bala ñuy avancer xanaa ñu nuyu suñ benn wëlër rek muy Seyda madame Ndiaye nekk fii ci école Nafoore Cheikh Oumar Fouti Tall dëkk ba Ouest Foire ñoo ngi tàggoo léegi mën naa mi ngi koy suivre madame Ndiaye turam dëgg-dëgg di Fatou Bane ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. waaw di wax ni Seyda lu dul jàmm jàmm ko gën lu waaye di tal rek da nga am jàmm mais sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ni moom du wàcc ci kaw suuf di defaral ñenn seenu dëkk wala seenum réew wala seen kër mu ni ña fa dëkk ca dëkk ba wala ña dëkk ca réew ma wala ña dëkk ca kër ga ñoo koy defaral seen bopp ginnaaw bi leen sunu borom joxee xam-xam jox leen xel booba la tàggoog ñoom nag après ñoom naka la ñuy defaral seen dëkk ba seen dëkk am jàmm kon yàlla duñu jox jàmm ñoo ngi naan ñaan mais yàlla li nga man du la ko defal li nga mënul la lay defal li nga man yàlla du ko def Seyda parce que jox na la ay moyens li tax yow la bëgg nga defal ko sa bopp mais li nga mënul moom moo koy def jàmm ñun ñoo koy may suñu bopp te jàmm dara du ko indi lu dul dëgg texte alxuraan la bu mu wax inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla du sensé benn askan du leen sensé askan wi kay ñooy sensé ci seen i jikko ñooy jéem a defaroo xam ne àddina amul solo bu dee ñu fi jot a nekk am na ñeneen ñu fi jëkk a nekk nekkatun fi ana Senghor mi ngi ci biir suuf ana Abdoulaye Wade léegi naag na sax ana Abdou Diouf ba kon moom it ki fi nekk na jàpp ni kat loolu ba jaar-jaar la kon àddina am na lu mu jarul ki ko bëgg it bu xoolee ni am na ñu fi jot a nekk benn temps leen fi defan dem nan moom it am na loo xam ni jarul du ko jaar waaw mais ala kulli xaalin daal dëgg rek mooy dëgg ñaar rek mooy problème doo fi bokkee dinaa fi bokkee parce que alxuraan moom dëgg la bëgg yàlla bëgg la bëgg diina dëgg la bëgg moom lii rek ay mbir mi kat doo bokk dinaa bokk xëccoo la kat kii ne ko yow moom da ngay dem gaare ji kii ne ko duma gaare damay ñëw loolu indi problème bi am yëpp buñ delluwoon ci diine nag boobu problème du am waaw mais comme li nga wax it ndax jàmm daal moo gën lépp ci àddina waaw jàmm daal moo gën te mooy lu baax te jàmm mënul tege fenn ci kaw dëgg rek lay tege foo dégg problème rek mooy danoo dëgg fa amul ay naxante fa nekk ak njuuj njaaj waaleykum salaam wa rahmatullah li nga indi macha allah rafet na te wax dëgg yàlla li nga wax rek moo am solo lépp loo xamante ne tënkuwul si diine daal defe naa mooy loolu niñ ko bëggee duñ ko mën a amee noonu donc kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp allahumma amiin Adja Sali gis nga temps yi moom li am ci réew mi doy na waar goo xam ne comme ni ma ko waxee rek à chaque fois di nga bëgg a doxi sa soxla sax doo sañ a génn waaw loolu nag it xam naa ne du lu ñu mën dara mais comme ay nitu télé lañ te aussi bu ñu waxee dinañ ñu dégg dañ ci sànni suñuy kàddu comme ñëpp niñ koy defee rek à chaque fois waaw Ndioufa li ci am solo mooy lenn man damay ne tout le temps waajur yi nañuy delloo ci seen doom ndax xale bëgg-bëggam rek lay topp yow miy waajur bi nag yaa koy delloo ci li mu bëgg mu ciy dem ak ngor du ci dem ak dal waaw parce que li fi am nii yëpp lu ci bëri base bi day mujjee nekk manque d'éducation
xale yi ak ñàkk yar la ñu demee ci liñ doon demee lépp ak seen bëgg-bëgg fi mu leen mëne moom la ñu demee ci liñ doon demee moo waral parce que di nga fekk koo xamante ne moom yoonam nekkul ci nguur yoonam nekkul ci leneen ma nga toog di dërëmaatu ñaar dërëmam ba taxawal li muy taxawal muy ab société mu ciy liggéey nga xëy tey ñëw yàqal ko te du ca dara moom wutul maire wutul ministre du maire du leneen nga ñëw yàqal ko loolu tamit da di yoo xamante ne dafa doy waar dafa doy waar trop moo tax mujj gi ak ñàkk yar da cee raxoon ak tàcc da cee raxoon yu bëri da cee raxoon daal moo tax waajur yi nañu casewaat seeni doom parce que nga xamante ne fi ngay dem da nga fay jànkonteel ak ñoo xamante ne lu ne mën na fa am parce que kuñ ci rey tamit bon dañuy wax ñaari yoon ñetti fan après ñu ñàkk rek seeni waajur ñàkk loolu moo tax nag tout le temps daal di caser xale yi waaw bu sa doom naree dem ci yenn kii nga xëcc ko taaj ko mu toog nga waxanteeg moom mu dégg li ngay waxanteeg moom mën a toog parce que yii tamit ñi nga xam ne politicien lañu gisoo ci kenn koo xam ne doomam dem na fa gisoo ci kenn koo xam ne rakkam dem na fa nii magam nii keneen donc ñoom ñëpp seeni doom ak seen yëpp dañ leen di caser teg leen fare laq leen waaw yow nag nga ñëw bëgg di xeexal koo xamante ne tey buñ la ci rayee yaay ñàkk ak say waajur donc il faut wax dëgg yàlla te ñu caser wu delloo si xel yi xam ne wax dëgg yàlla jàmm mooy njëkk mooy mujj dëgg la de ñu jël jàmm jooju nag teg ko te jéem a yamale bëgg-bëgg yi jéem a yamale booy bëgg nit bëggal sa bopp ba pare mooy dëgg doo di bëgg nit sama bopp la gën a daal du bañ naa mais ñëw saaxee sa bopp jaay sa bopp ci mbedd mi ñu dóor la grenade wala ñu dóor la bal ñu naan lii lañ ko dóor ak nangam ñu jooy la ñaari fan ñetti fan après mu jeex affaire bi continuer la vie continuer ñoom ñu continuer seen politique ñee continuer seeni mbir moo tax ku nekk daal na la sa bopp gënal daal foofu laay tëjee na la sa bopp gënal waaw bi Sénégal jël léegi kenn xamu ko ci woon bien vrai que nag daanañ politiquer noonu mais léegi dafa bëri tension dafa bëri fitna donc ñaan yàlla suñu borom rek delloo si xelu ndaw ñeeg ñëpp ñu xam ne lépp li ñu wax rek Sénégal génn ñun ñëpp benn bopp lañ waaw ñëpp bokk donc di ñaan yàlla may ñu dégg ak topp comme ni ñu koy waxee à chaque fois donc tey nag ñu indi Adja Sally comme ni ñu ko di daan defee chaque fois thème muy rëy dafa nekk baat boo xam ne tur wi sax moo njëkk a rëy balaa dara di am ndax dañ naan boo rëyee da ngay diig maanaam ku rëy ñu tëmb ci ndox diig lañ siy teg loo gis ci lu rëy rek oyofa yi moo ko gën donc ba tax na am na ci ay nit yoo xam ne yàlla da leen bindee rëy tey buñ la tooñoon sax Adja Sally pour ñu ñëw ne la ah Adja Sally de man maa la tooñ baal ma àq dañ koy bëgg mais mënuñu koo def ndax dañuy yëkkati seen bopp teg foo xamante ne ni defe nañ ne ku tooñ ñëw ne nit ki baal ma àq rek yabeel la walla danga suufee walla am na daal nuñ koy xeetu ñàkk fayda gu tax tey jii mënoo wax nit sax ne baal ma te bien vrai que yaa ko tooñ dafa bëri ay façon dem na ba ci biir néegu sëy ci diggante jëkkër ak jabar yoo xamante ne sax rëy waru fa mën a ne te dañ ko fay dafay am donc mu nekk loo xam ne tey buñ ko tojee lu bëri mën na cee génn léegi dañu bàyyi Adja Sally moom mu ñëw après ñu bàyyi Oustaz mu kii damay parité nag parce que jigéen masha Allah masha Allah waaw Youfa rëy dafa di lu yéeme lu nekk ci nit nature nit la parce que dañuy wax ne mag ñi dama daan dégg ñu naan rëy am na fu mu baax am na fu mu bon am na fu mu baax waaw parce que ki rëy yàlla dina ko nattoone du mën a ñaan parce que rëyam dina ko yóbbu foo xam ne des fois du mën a taxaw ak nit diis ko soxlaa may ma nangam wala nii ba ci diggante jëkkër ak jabar di nga gis des fois jabar joo xamante ni day rëy ba du bëgg wax ak jëkkëram yenn kàddu yi du jóg ci digganteem ak jëkkëram ak yépp même ñaan sax day rëye ñaan yàllaa ko def ci moom dafay rëye ñaan ki rëy am na côté bu mu baaxee mooy ne foofu duñ
d'habitude damay wax moom ne des fois. nekk wayaankat daal ça veut dire voilà du mën a topp di ñaan di def yu kenn xamul. xam nga di suufeel boppam. du ko mën daal du mën di ñaan. téléphone bi. allo. dem na coupé. du mën a ñaan. du mën maanaam comme ni ngay gisee nit koo xam ne des fois nga toog ci milieu bi ngay liggéey wala daal di gis nit ñoo xam ne dañuy dugg ci kër yi wala ku ñu dajeel dooma may nàngam dooma may lii ku rëy mënul loolu. ku rëy mënta ñaan. mënta taxaw di diis bu la diisee soxla sax. boo ko fajalee li may wax mu am gàcca. soo ko fajalul mu am gàcca. ndax léegi foofu la baaxee daal. waaw foofu rëy baax na fa. parce que ki nga xamante ne dafa rëy ba nga xamante ne moom du dem di ñaani du diis kenn soxlaam daanaka daal mun na toog di hésiter ci soxlaam lu bëree même bu ko amee proche ko nekkal proche am nekkal léppam mais dina rëy goo xamante ne du mën a janoog nit ki di ko diis soxlaam day toog ak soxla ba noonu rek des fois soxla ba mun na koo gaañ sax mais du ko bëgg a génne. mais loolu baaxul Adja Sali. déet ci côté boobu. waaw baax na ci benn côté parce que. tamit da ngay gis nit ñi des fois bon jamono ji fi mu toll nii. nga bëgg waaw nga ñëw di topp nit ku nekk nga topp ko naan ko sama soxla nangam sama lii. fii nga ñaan tey suba nga ñaan fële ginnaaw suba nga lii. kooku xamal la soxla boobu ba pare des fois liñ naan jamono ji fi mu toll mu xamal la ba pare du la ko fajal. waaw rëy baax na kii na nu mu tuddati bon na ci côté boo xamante ne nit ki dafay defe ne moom moo supérieur ñëpp maanaam moo nekk au-dessus de ñëpp. moo gën a kawe ñëpp daal nga xamante ne ku mu gis dalay suufeel. xeeb la. waaw bu ñëwee mu ngi xool Sali lay nu mu soloo comportement ba mu am nu mu toogee lu mu indi ba ci boo demee ci xew yi nu ñuy dajee. la mu joxe. bu ko defee boo ñëwee da ngay wane ne yow man damaa am damay joxe nangam damay def nii ci sa façon du lu naturel quoi parce que nit ki mun na di def yooyu mais mu naturel. nga xam ne kii lii muy def dafa naturel ci moom mais que rëy nag moom day wane tout le temps ak rëyam fu mu ñëw. fu mu toll day wane ak rëyam bu ñëwee maa mën lii c'est-à-dire maa mën nangam maa mën lii bon ñenn ñi di ko tuddee vanté wu di wane wu. loolu lépp ci rëy la bokk. nit ki dina rëy ba fu mu dem day wane boppam. fu mu dem day wane ne mën naa lii fu mu dem day wane ne maa am lii kenn amul lii man maa am lii wala bon bu ko keneen amee tamit man maa am lii di ko wane tout le temps daal day firi mbagg daal di ko wan nit ñi. su ma la déggee day mel ni kenn soxlawu ko ngistal waaw ngistal dugg na. ci ki rëy day wane boppam day ngistalu. day wane boppam. fu mu toll day wane boppam day wane ne man maa mën lii maa def lii maay def nangam. du def ak nit sax ci secret loo xamante ne du ko génne loolu lépp ci rëy la bokk. waaw parce que soo rëyee moo waral ngay defanteeg nit di wane ne man maa ko defal nangam maa ko dugal lii maa ko inscrit fii maa ko defal lii waaw loolu lépp ci rëy la bokk parce que bu fekkee da nga naturel rëyoo. loo déglanteeg nit tamit kenn du ko yëg. ba ci façon kàllaama yi ngay dégg. des fois man ci yax bu rëy laa bokk. donc comme di wax ak nit naa laan li na ma yàlla baal Golbert Diagne bu ko ne ci yax bu rëy mu ne ko wan ko dëmm yi. na ma yàlla baal ci moom bi. mais pour wanee ni la wanewu bu baax li nga wax daf ci am solo. wanewu bu baax da ngay wanewu. nekk ci mbooloo. di wane ni man nii laa toll te am na ki nga xam ne yàlla bind na ko mu ñëw toog foofu te peut-être yàlla yemalewul doole bi walla yemalewul. am beeg yooyu dafay xaw a doy waar ci benn côté. donc ba tax na Oustaz dañuy ñëw ci yow. li Adja Sali wax dégg nga ko. ci cadre rëy li mu indi. yow est-ce que d'accord nga aussi ci li mu wax ak yow it loo ci dolli. waaw Adja Sali de wax na lu am solo. ndax am na côté bu mu àndeek moom mooy bi mu ne am na fu mu tanee tuuti muy boo rëyee doo mën a ñaan xam nga ñaan daa bokk ci liy doye dil nit waaw ñaare laajkat foog day dem ba day xaw a kii daal dafa xaw a metti buñ la joxee day metti buñ la gàntu dafay metti waaw mais jàpp naa ni sax même loolu jom lay firi daal en général nit ku am jom tuuti noonu nit ku am jom mooy ku mënul laaj tuuti waaw mais booy xool jikko bi gën a bon ci jikko yi mooy rëy. moo gën a bon. waaw
parce que ku rëy du àgg fa mu jëm. dégg naa dëgg. ku rëy du àgg fa mu jëm. ma joxe ci benn exemple. ku mel ni iblis mi ñuy wax. rëy rek ko tax a dëpp. yàlla dëggraate ko. parce que daa jàpp ni moo gën. loolu mooy rëy mooy nga jàpp ni yaa gën wala yaa xam wala yaa man ñett yi moom lay boole. benn boo ci jël rek mooy tax nga xeeb sa morom. jàpp ni yaa ko gën ci wàllu askan wala wàllu deret danga koy xeeb. jàpp ni yaa man mooy moom mënul tax nga xeeb ko. waaw jàpp ni ustad yaa am moom amul. waaw wala yaa xam. ba moo tax même sunu borom sax wax na nee na nit dina dem ba réewande gi yàlla tudd nag mooy réewande gu doy waar mooy réewande gu jéggi dayoo te bin ko laajee kañ lay réew mu ni heure bu yëgee boppam moom bu yëgee ni am na wala mu yëg ni man na rek. ci lay wane boppam ci lay wane boppam. waaw est-ce que loolu l'islam nangu na loolu. déedéet. l'islam nanguwul loolu. dani kallaa inal insaana la yatxaa kallaa dama ni inal insaana dëgg-dëgg doomu aadama la yatxaa dina réew muy dina jéggi dayoo dina bew. ñu ni yàlla kañ la doomu aadama bi dem bay war a bew wala mu dem bay jéggi dayoo loolu kañ naka la mën a amee te moom nit fi muy mën ak fi mu mën a di ne mu jegee ñee dund ak dee sa comme ça wér ak wéra di mu ni an raahu ustaxna heure boo ko gisee mu am mu yëg dara bu yëgee ne am na doole da ngay gis même nit gis nga bu entraîné ba kii da nga ko gis da koy wane quoi day wane ni mi ngi ak doole commencé wala mu commencé mel ni luy bàkk yooyu waaw sinon mu wax fëgg dënn bi yow xanaa xamoo ma yow yaay kan ndox ak suuf xam nga léegi nga wax nit boo mu fëgg dem xamoo ma soo ma xamal yow yaay kan bon li ngay wax pour mu àgg sax yàlla la neex boo naay man maa ngi xanaa xamoo ma rek mooy yow jàpp nga ni beneen dimension yaa ngi bàkku si nit ki bu demee ba naa boo xaman doo ma kiit dégg nga heure bu amee alal it day commencé yëg boppam parce que jàpp na ni ku amul rek moom moo la gën ndax jàpp na ni am boobu moom xam-xam moo ko may wala ak njàmbaaram te wërsëg la wala yàlla séddale rek comme ni muy séddalee cër yi dégg nga mooy bu amee alal même bu amee xam-xam it jàpp na ni xam-xam boobu njàmbaaram la moo tax yàlla ni nit dina réew dina jéggi dayoo heure bu demee ba yëg ni moom am na dara wala mën na dara te li ma la waxoon ci commencement bi ku rëy du àgg fa mu jëm ku mu doon sa jikkoo doo àgg fa mu jëm waaw moo xam ci famille la moo xam ci liggéey la moo xam ci lu mu doon xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom dane ko wàcceel dox defal ndànk pour ñi la topp wàcceel dimension bi nga yor donte ni sax yàlla te yóbbu na ci benn kii bi mu ni mais wàcce ko pour nga mën a dund ak nit ñi waaw sinon mission bi nga nekk day échec moo xam directeur la moo xam président la moo xam ku ci rëy doo àgg Firaw na rëye ko tax a lab ci géej gi bu xoolal ruwaay ñëpp nag ku ci rëy rek ñaari doo àgg ba tax na moo ésegal ñëpp muy yaa ngi ci ñëw ci biir dina dal nit ak soxnaam fi ne am na ñoo xam ni rëy nañ ci lu mu war a wax seen soxna wala ku jigéen ki rëy na ci lu mu war a wax jëkkër borom këram waaw ba tax na loolu moo leen di tardeel ku ko yàlla nattoo daal dafay bloqué nit daal mënul àgg fa mu jëm waaw moo xam ci jaamu yàlla moo xam ci naka ngay jëflanteeg nit ñi moo xam ci sa wàllu wërsëg moo xam nga nekk ci benn mission sax bu am diplôme yoo war a jëli wala grade boo war a àgg boo réyee rek da ngay bloqué dootoo àgg waaw Oustaz li ngay indi am na solo Mère Sally dañuy ñëw ci li Oustaz mu jël nee na comme ça rëy dina dem ba dugg ci néegu sëy est-ce que tamit ci ñuy dencante rëy war na faa am yoon ndax it dama gis ni des fois muy ñaari soxna da nga ciy gis kii dafay oyof lool ba pare nangu kii tamit day yàlla da koy bindee mu fonk kàddoom fonk kàllamam ba nga xam ni peut-être la kee di nangu moom du ko nangu dinañ dem ba ci fànn boobu sax rëy kii wàcc ndax di nga gis koo xamante ne tey yow mun na la tooñ comme ni ma ko waxee léegi rek ñëw na la sanga bi baal ma àq mais am na ñoo xam ne jigéen lañ mais rëy nañ ko def moo tax ma lay laaj est-ce que rëy war na mën a dugg ci biir néegu sëy waaw amu ca place sax nag parce que way dencante defe naa rëy amu fa place parce que ki nga xam ne mooy sa kilifa indi la ci biir kër gi defe naa ne booy rëy war nga koo mën a yóbbu feneen te moom nga épargner ko ndaxte su fekkee ne yow bañ lay muur indi la da nga ñëw ne kii damay sama sang la
damay ñëw nekk ak moom am lu bëri loo xam ne même bu la ko defee nga xam ne yow dala koo def sax war ngaa mën a am noo delloo ginnaaw ba waxtaan ceeg moom ba ngeen trouver terrain d'entente loolu mën a faju mais jigéen ji rëy nag yàlla nañ ci yàlla musal loolu du ko mën ndaxte des fois dina peese boppam ci ne maanaam jëkkëram nopp na ko jëkkëram bëgg na ko waaw am na fu mu ko teg des fois mu won may ko mu kii daal yëg boppam daal ba yu bëri yoo xamante ne du ko def walla mu am boo xamante ne xëy na jëkkëram loxoom eggul foofu mu koy jàppale ci biir di ko jàppale ci kii kooku bu dee koo xam ne dafa rëy dafa am ci moom rek da koy bëgg wan jëkkër ji mën na ko wan jëkkër ji waaw parce que mooy def mooy joxe mooy nàngam tout le temps day war bëgg wane boppam ci biir kër gi surtout bu dee ko amul xel daal waaw parce que boo amee xel même booy def ci biir kër gi di def li ngay def sax war ngaa mën a modérer sa bopp ba doo fa génne ak rëy waaw mais dafa ci am ñoo xam ne lépp lu ñu la ëppalee rek la ñuy wax ne wan la ko day daal di feeñ ci ñoom ci seen jëfin ci seen lépp dëgg la waaw bu ñu eggee ci kii boobu nag ak rëy man noonu laa koy gisee ne dañoo rëy xaw ma nag man maa juuma si ni nga ko gisee ne voilà parce que man dama koy gisee ne ak rëy la ndax moo waral moom muy defe noonu ndax am saxul te ki la yàlla booleel xëy na bu fekkee ne yàlla daf laa def yow ku jigéen ki nga am moom amam demewul noonu te ngeen ànd yéen ñaar te yàlla rek tax amaana ne xëy na war nga koo mën a suturaal te kenn du xam dëgg la sëkk rëy du fa feeñ daal sëkk rëy du fa feeñ waaye ñun jigéen nag dañoo doy waar surtout bu dee wujjang ci wet gi wala dara su wujj xasee nekk ci wet gi moom des fois lépp lu ñu def rek dañ koy daal di bëgg a firal festal daal di koy bëgg a wane te nag waaw macha allah voilà li mu indi am na solo da ngay gis koo xam ne oustaz comme li mu wax ñaar la ñuy nekk ci biir kër gi da ngay gis koo xamante ne moom à chaque fois li may wax rek jomb naa tooñ ñëw ne ki mu tooñ muy ki koy denc baal ma àq bëgg na mais du mën day téye da koy téye ba mu jur nag ñàkk a baalu googu tey sa borom kër bu dee ku dëgër bopp dine kii daf may jaay ni man maay góor moom mooy jigéen à chaque fois loolu mooy indi diggante buy naqari toujours parce que góor bu mu am baat ci kër yow doo nangu ñu tooñ la ba pare war la am na nag góor ñoo xam ne macha allah ñoom su dee tooñ am na seen diggante ñoom rëyuñu ñëw en tant que kilifa ne la baal ma ax maa la tooñ coow ba yem fa am na it jigéen ñu baax ñoo xam ne bëgguñu aussi seen jëkkër sax di leen baalu xam nga loolu ci oyof la bokk waaw da ngay gis ne boo ñëwee pour baalu rek dañuy déedéet bul wax loolu man maa la war a baalu wala mais dañ ci gis comme day matt ndax tamit man gëwma ni mbon la mais jikko la joo xamante ne dafa nekk ci lumb la dëgër ci te ñiy dencante dañuy dox rek daje kenn yarul sa morom kenn nekkul ak sa morom ba mën a dindi lu bëri amaana biir sëy sax dina tax lu bëri am na luy wàññeeku ndax bu ngeen dëkkee jikko yi di génn ku ne di xam li la metteeg lii neexuma peut-être lu bëri mun na deñ ñu yarante mais dangay xam ne ki nga indi yow yaroo ko ci ak xale base âge waaw ba mu màgg dafa am jikko bu mu ëndaale yow mi di góor à chaque fois bu dee loolu dafa nekk ci moom amaana gis naa ne sax oustaz bu dee d'accord nga war na mën a am loo mën a dindi ci rëy googu ndax nit mën nga ko ñàkkloo jom ba nga xam ni peut-être yu bëri mën na wàcc mais am na ñoo xam ne nag kenn mënu leen ci dindi dëgg la ndeysaan parce que yàllaa leen bindee noonu waaw te jéemuñu pour mu deñ ndeysaan xam nga yaay Sali ndeysaan maa ngi koy dégg léegi mu ne amu fa place ñaar ñu yàlla boole ñuy waaye dencante rëy amu fa place muy ñu war a sagalante war a suturaalante danoo war a déggoo ci côté bu nekk ku ci rëy rek ànd ba du neex parce que góor soxnaa war na togg ba pare mu tooñ ko mais bu rëy du ko man dégg nga mais tey ku la jaay tey la gën a saf tey la gën a nangam xam nga yooyu yëpp ay façon oyof la
te même loolu l'islam daf ko rafetlu sax nga tooñ noonu sa soxna mu togg ba pare dégg nga mais loolu ku woyof moo ko man ku rëy mënu ko fii ne am na ñoo xam ne dañuy génn ci biti di reetaan mais bu ñu xasee nekk jàpp nañ ni sëy caractère la te sëy du caractère loolu la nag sëy du caractère sëy kenn ku nekk da ngay fecc sa kanam dégg nga mais ku jigéen nit c'est comme ça jigéen nit moom war na woyof ci kanamu borom këram ci côté bu nekk dëgg la day àgg ba ci guddi ñu wërtëd sax dañu am jafe-jafe fi am na ñoo xam ni fi mu ne kenn ku nekk bu rëy nekkee ci yow sa xel mën na nekk ci sa morom mais doo ko wax da nga naan naa xaar mu dik ma woo te loolu rëy la loolu dëgg la dëgg la de dégg nga te rëy la mooy ku woyof mën na lu ne parce que rëy sëy daa xajul amul place ci sëy warul jigéen warul góor amul fa place te du est-ce que jigéen la gën a war a di jigéen moo war a gën a woyof dëgg-dëgg nag dégg nga parce que boo gisee baatu ndijaay li ko waral pour gën a wàccee kiiwu jigéen looloo waral mu naan ndijaay bu njëkk jigéen daaw gis mu def direct ci turu borom këram mag ña xamu na ko waaw wala mersal yaa ngi koy dégg am na sax mag ñi de waaw loolu daan am de ko defee am nañu koy wax ba tey non am nañu koy wax ba tey gis nga dama daan dégg ci benn mag mu daan wax ne jigéen juy sëy moom biir néegam mooy domaine am te amul lu mu fa munta am si ndax boo xasee ba dugg sa biir néeg rëy waru la déedéet mais loo bëgg sa biir néeg boobu rek war nga ko cee mën a am benn émission mus naa ko fi wax ma ne la góor mun na nekk ci digg këram parce que kàddoom la moom te kàddoom digg këram la mu toog ci digg këram wax lu ko saf def lu ko neex nga ni pat di nga xaar ci biir waaw ngeen dugg ci biir néeg bi mun na neem nga daal di koy wax loolu la mu waxoon ci biti mun la musuma koo wax mun na ne waaw kooku nag ku rëy mënu ko da ngay gis la mu wax ca bu digg kër ga rek nga jàpp ko muy am mer mel ni sali lay ñëw di fuñ-fuñee ko fañ-fañee ci kaw nit ñi fekk fajul dara boo duggee ak moom nag ci biir néeg bi ne ko fii sama domaine la te sànq ci biti sa domaine la woon wax yàlla yaa ko moomoon dégg naa la nga fa wax ak la nga teelleeg yëpp waaw loolu nag lu ko waraloon day daal di ne neem boo ajoo mu aju mais boo ajoo mu aju ku nekk waaw daal di kii mais amu fa yoon amul yoon di góor ci boppam moo wax jigéen ñoom ñëpp a yem rëy warul kenn yow sa jëkkër mun na la tooñ sax ñëw mu leer na ne moo la tooñ ba tooññar bi la mu ñëw mais woo ko dans le calme dëgg la toogal ak moom dans le calme nga waxtaan ak moom résoudre problème boobu ci wax dëgg yàlla ndànk mais ñun jigéen ñi dañoo daluñu de da ngay daal di ñëw fër-fëri rëpp nangam surtout nag bu fekkee ne nag yàlla def na ne nit ku rëy nga da ngay daal defe ne rek noonu la ñëw fër-fëri rëppi defe ne lépp mooy faj waaw xët moo koy faj ak yooyu fekk du faj dara du ko faj en tout cas am na jigéen ñi yàlla nattoo dara safu leen léegi nag yow booy nekk ku dara saful ak yow mi am tuuti rëy foofu dafay metti ci sëy bi ndax dangay dem ba yaakaar ne sax kii xam nga bu la dara saful da ngay ñàkk jom donc yow dara du la metti mais bu fekkee yow lu tuuti yow yéeg nga góox nga nekk koo xam ne moom ci kokkali la dëkk ak deful dara muy dara soo sàgganulee rek mën nga jàpp ni usaa sëy bii sax est-ce que kii amul lu mu def kii te fekk dara new fa jikko yi rek moo fa nekk li ñu utee mooy jikko te gis nga wujjee gën a muus la rek des fois da ngay xam nit ki xool ni mu mel li muy bañ tempérament li muy bañ foofu lañ lay nga koy jaaree amaana sax kii góor indi leen sax mën na ko bañ a yëg ci loolu mu lay monter nag mën nga cee demee sax ba craquer wala nga am ci problème da ngay craquer waaye boo melee ni moom bu ñàkkee ñoom nga gën koo raw foofu benn problème du am foofu te seen jëkkër it du am problème moo tax li mère Saline rëy kenn indiw ko ci taamuwuñu ko ci néegu sëy waru ci sax waru ci bi si desit ba ci liggéeyukaay ñun yàlla nattoowuñu ko nag far ñun ki ñu am moom rëyul ndax boo ñëwee sax ñëpp ay moroom lañ defante ñime nga waxante man moom dama ko yeb lu nekk laa koy wax donc te du mer loolu ci woyofal sa bopp du ñàkk fayda de ci façon de jikko la waaw si jikko la mais tey bu ak ñëwoon yàlla am lu ñuy nattoo wan waaw que ni nii laa toll may de bu ñëwee ku nekk da ngay ñëw toog sa coin
bu sa def sa émission jotee da ngay dugg nga def ko rombaat ko ndànk doo am ak moom benn contact benn affaire. comprendre nga mais lii gën a doxal liggéey man dama gis ni rëy amu ci wàll waaw saas si rëy amul wàll ci liggéeyukaay amul wàll ci tey fenn bu nag. ñëwoon tey di ñu jaay nii laa tollit ñun bu ñu amul dara dinañ am suñu dignité mais yàlla nattoowul ñu am patron bu mel noonu ndeysaan ndeysaan. donc kon ñuy ñaan rek liggéeyukaay yëpp yàlla nañu am patron bu allahumma amin allahumma amin allahumma amin ndeysaan. Sayda ma ni sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la mu sunu borom subhanahu wa taala ni topp leen ko te diglu ko waxuñu topp ganeen yonent bi la yàlla ni diglu leen ay waxam ngeen jëfe ko xooleen ni muy doxalee ngeen doxalee noonu moom agsi na ci man bu ngeen toppee ci moom di ngeen agsi en plus it dundam it demal na ba neex lool amul benn problème moo tax mu joxoñ ñu ko moom soxnaam ji tudd Xadija ak ñoom ay dana ànd ak ñoom dinaa kaay leen ñu course maa yéen kan moo dàq daw première bu nu demee moo leen di jiitu deuxième bi moo ko def exprès def ndànk ñu raw ko oyofam pour wax la ni même ba ci néegu sëy da nga war di kaf ak sa soxna da ngeen war di saafante di tooñante di mbalagante rawatina yow muy góor nag yaa war a gën a ubbi yaa war a ubbi buntu pour ñu gën la ñime yaa war a ñeme ba sa soxna ñeme la loolu daal waaw moom la kaay li ñu course maa yéen kan moo dàq daw ba xam maa yéen kan moo kayit loolu day tax sa njaboot ñime la ñu ànd nii di course première bi moom day xam nga góor moo dàq daw jigéen mais day daw jiitu leen mais pour bañ ñu am filtré deuxième bi bu dikkee moom dafay wàññi vitesse am ñu jiitu ko xam nga kon jàngal nañ ñu bu yàgg waaw ca jamono yonent bi kan yi oyof nit dafa war a oyof dafa oyof si te waxee nag góor sa rawatina góor waaw ndax ki ko doon def sallallahu alayhi wa sallam góor la kilifa la wan na nit yi yeneen góor yi ne góor bu ne nii nga war a doxalee sa biir kër mais am na ñoo xam ne ay alkaatil lañ na ma alkaati yi baal xamuñu nag balaa ñu may jël si waat waaye xam nga lu tax Seyda gis nga jigéen boo ko jëlee kër papaam kër yaay mu manqué lu bari la mu manqué yaa ko war a féete mottale parce que yaay dafa neex ngay toog di dend ak moom di ko xool di ko jàkkaarloo papa c'est comme ça yow mi borom këram doonal yaayam doonal papaam bët bi ko papaam doon xool dee ko xoolee noonu mooy di yëkkat sa alal di ko jox parce que papa joxe la gën a man bët bi ko yaayam doon xool muy bëtu ñeewante bëtu bu jaaxle mu dalal ko dee ko xoolee bët boobu ndax doom day tooñ yaayam sax yaayam nëppal mu moom la olof naa ko ma saabu bi yaay di fóote doom du mës a jeex ça veut dire que ni mu koy suturaale ni mu koy sagale ni mu koy nëbbale ay fotam ñu ne saabu boobu mu koy nettoyé saabu bi du mës a jeex maanaam jëkkër jee war a continuer boobu foofu si ci moom waaw parce que position bi yaay ji taxee woon moom bàyyi na fa yaayam bàyyi fa papaam bàyyi ay rakkam ki magam bu dikkee yow yaa war a occuper place yooyu yow muy jëkkër waaye mère Sali li am léegi li mu wax saabu boobu wuññi nañ ko léegi parce que bëri na ci ñoo nga xam ne tey oustaz ci sëy bu ngeen di xuloo rek werante tàmbali na ku xamal sa moroom ci lu bon wax ko ko ci ku góor ki muy ku jigéen ki kon loolu nga indi noonu tey muy saabu bi nga xamante ne moom la yaayam doon fóotalee di nëpp kii jëkkër ji war ko ñëw utiliser loolu la war a def si du ñëpp de mais bëri na ci góor gu matul parce que alxuraan bi mu indi dañu ar rijaalu xawwaamuuna dafa wax ni góor moo supérieur jigéen moo koy ëmb ci moo koy yiir ci lépp góor gi mat góor dëgg nag mooy defee noonu ay njabootam moo koy suturaal sa soxna tooñ la sax nga nëbb ko wala nga muñ ko wanaasu ko parce que dañuy ñaar ci jigéen lay nekk dafay mën a laaj day mën a tooñ la ba pare ëpp la làmmiñ boo dee góor gu mat góor nag dëgg te xam ne ki li tax ñu yëkkati ko jox la ko te yow est-ce que waroon a déplacer bàyyi sa papa bàyyi sa yaay yow mi góor dem te pourtant yow yaa ngi dëkk ak sa papa ak sa yaay ñu indil la kon yow war nga koo rawee loolu du naa yow man du ma sa morom déedéet ci xel ak xam-xam ki nga koy wane ni du ma sa morom bu ko defee ndax ki la tooñ sax même moom bu dawalee tuuti dina xam ni tooñ na la mais ñàkk a topp goog nga ko ñàkk a topp bu ñu demee 2 jours 3 jours ci lay xam ni bon yow mi kat mat nga ko sëkk borom kër waaw ci góor gu mat góor laa wax nag parce que bon sol yére ndax bi yàlla wax nit ku nite waxul ku yor xaalis ay wala ku naan diw président la ak diw directeur la
nit ku nitee ku am xam-xam te jëfandikoo xam-xam ba nit kooku la yàlla soxla waaye bi na borom kër it ndax borom kër dégg nga ko sax yóbbu leen turu ci olof borom kër moom kër gi moom këram waaw kooko day doon nit ku mat ci côté bu nekk mën a mën a boole mën a supporter lu ne waaw sallallahu alayhi wa sallam du ay soxnaam poñe nan koy ci lu ne di ko laaj ay takkaay yooyu ba ay gorom ñoo mujj sax jàpp jigéen ñi di dóor ni yéen xanaa xamu leen dimension bi yonent bi toll pourquoi ngeen koy taxaw yàlla sax dem na ba xaw a ñëw tuuti daal ni bàyyi leen fasi leen yàlla dem ba xaw a sot tuuti ni yonent bi fasi leen ma joxe yeneen jigéen mais teewul dafa ànd ak dal ak lu ne kàddoom jugul parce que dañuy jigéen laaj la baaxoo dafa war di laaj kenn du leen laaj de laaj la baaxoo mais góor gi mat sa soxna loolu lan la wax day laaj dalay tooñ ëpp lay wax ñetti yëpp yow boo ko mënta supporter motoo góor sol nga tuba yeeg naan yaay wootewu góor mais motoo ko waaw parce que yooyu il faut nga mën koo gérer mu lay laaj même boo amul sax nga seet nan ngay def na xaaral ma maa ngi ñëw dem de wuti pexe mais nag dégg naa dëgg oustaz li mu wax am na solo ngóor a defe nañ ne si tey doole la non comme ni muy waxee entraîné ba am doole déedéet wala sañsa ba jekk wala am oto bu rafet ak yooyu fekk am na lu manqué ci yow loo xam ne moo la tax a matadi waaw li manqué noonu mooy góor dafa war a am esprit de supériorité ci këram boroom kër la tudd donc ba mu dee boroom kër gi lépp loo xam ne ayib la ci biir kër gi moom moo ko war di gérer dem na ba ci yow sa jabar mun na la tooñ sax de nga yar ko ñaari fan ñetti fan nga ñëw toog ne ko madame kaay ñu toog ñu waxtaan mu ñëw toog ku rëy nag mënu ko ñu toog ak yow nga ni ko madame lii nga def lii ak lii ak lii waaw ci départ bi dina bañ ndax jigéen bi moom du tooñ ba nangu mukk luñ tooñ ñun moom buñ ñëwee ba ñuy fa kii rek ñu ne déedéet du loolu waaw du loolu kii ma ko nangam du loolu waaw mais nga fexe ba delloo si soxna si waxtaan ak moom ba nga xamante ne dina dem ba gis nga jukko nit ku ko yor mu nekk ci yow ci xale xëy na nga màggaaleeg moom am na nuñ lay dressé boo nekkee mag ak noo bëgg a yare sa bopp jukko nag boo ko amee yow da ngay reconnaître déjà que ne man jukko ji mu ngi ci man su rëy nekkee ci man damay toog ne man mii Sali nag rëyang ci man rëy googu nag bëgg naa mu deñ ci man wala li ma ci mën dinaa ko ci def ngay yar sa bopp nag bu boobaa lii de waruma koo def lii de waruma koo def nit ku nekk ci àddina noonu nga war di dunde da nga war boo demee ba mag am yoo xamante ne ay défaut la yu nekk ci yow ngay toog di yaraat sa bopp ndax moo ñu wuutale ak mala yi ba ñu yàlla joxee xel daf nañu bu ñu demee ñuy jariñoo suñu xel yi donc xel moom boo koy jariñoo nag lépp loo xamante ne lu bon la nu nekk ci yow dangaa war di jéem di xeex ak moom di ko dindi du yomb mais da ngay xeex ak moom waaw lii jukko la ci man rëy gii kat jukko la ci man waaye man lii kat baaxul ndax man nag mel naa nu ne baax naa def naa nangam waaye rëy gii nag moo yàq samay mbir kon nag dinaa fexe ba xeex ak rëy googu ba li ma ci mën ma dindi ko ci su ko defee nag ngay xeex ak rëy googu nag dina metti mais ngay xeex ak moom léeg-léeg nga war a taxaw kii ba mu yàgg nga ne lu may def nii daal di wàccaat léeg-léeg nga toog tooñ war a baalu ne duma ko def toog ba mu yàgg nga ne waaw man lii may def lan la lii bu juree nangam ak nangam ak nangam teemaa dem ci sama kilifa gi baalu ko daal di wëlbatikuwaat ñëw sukk daal di jébbalu baalu mu jeex tàkk nga continuer waat lu ci bëri wax dëgg yàlla doomu aadama yàlla da koo sàkk teg ko ci suuf mu war a mën a réfléchir di yar boppam bi la say waajur yaree ba pare ba kii la tamit yow da ngay continuer di yar sa bopp loo xam ne jukko la nekk ci yow wala dara yow yaay jéem di ko dindi ndànk di abaisser sa bopp di kii sa bopp ndànk di kii mais su fekkee ne yow sam xel doo ko jariñoo ci dara tamit day metti daal day metti li nga wax am na solo parce que li mère Sali wax ku wét xam boppam est-ce que xam nga nit ki lépp lu nekk ci yow soo wéetee da ngay xam ne li yow ci yow la nekk même muy defa yu bon muy lu baax ndax des fois nit dina toog di yedd boppam sax te kenn du ko wax moo tax nit lépp lu nekk ci yow rek ak nga wax ko nga ñàkk koo wax liñ naan soo wéetee xam sa bopp kenn gënu la xam nit boppam tey jii loo xam ci man bëgg ma koo waxit ma di ko bañ mais xam naa ne man sama défaut la loolu boo nangoo rek day yomb ku rëy du nangu nag am na ñoo xam loolu mooy wax ji nag nangu da leen di të te foo waxee ñu yaakaar ni da nga leen a xeeb wala da nga leen a bëgg a wàcce
da nga leen di minimiser demeewul noonu oyof daal daanaka thème bi dafa dugg ci rëy ak oyof ñoo bokkandoo te bu si ne thème la mais munuñ benn mënul dem bàyyi moroom benn mënul dem bàyyi moroom daan jigéen ku ma doon waxal oustaz dooguma la mu ne ma bala may dee rek ñu ni jigéen ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee te seen dara sëggul yéen ku am xel yéen a ko sut mun ngeen a sànk nit lu ngeen bugg a def mun ngeen ko def ëlbatiki toogee nële di wax loolu ma ne ko bul wax loolu ku mat kenn du la teg ci basang di la muur naa daan boo demee na nga muñ ma ne ko yéen est-ce que dinañ leen teg ci basang muur leen xam kenn muuru leen ñun la ñuy muur ñu matadi di ñu dugal ci oto di ñu jël ñu bàyyi ñu ba ñu màgg toll ni ñu toll ñu matadi topp ñëw ba ci yéen nekk ak yéen loolu xëy na loolu ngeen ñu ëppalee kii kon kay loolu oustaz nit warul mën a bañ mu ne du mës a nangu que ni jigéen xelam dafa sëgg ndax jigéen yàlla da ko may xel moo xam ni lu mu bëgg a def mën na ko def pexe la am du xel ay pexe nag mooy dëgg sarax mooy loo xam du doon lu dëggu ay pexe nii daal ay mën naa def ay pexe fexe ba dugal la ci dara def loola lu mu dugg mun na cee génn mën na ci génn lu mu bëgg a dugal nit foofu lay lu mu bëgg a dugal nit mën na cee dugal nit waaw foofu lay waxee nanguwuma ni jigéen nii loolu la parce que borom parce que ku amul xel nee na mënu xalaat yenn yi pour def ay pexe la ndax mun nga jàpp sa borom kër ni muy wax loolu dëgg la moo tax mënu koo nangu dugal ko ci yoo xamante ne manipulé ko ba dugal ko ci lenn lu bëree bëri noonu la jigéen mën a duggee ci dara ba nga defee ne noonu la mu génn mel ni du woon moom waaw mel defu woon wala wicc mel ni du woon moom loolu moo tax du ñu nangu ñoom suñu ñàkk xel dañ naan lu ñu bëgg a def mun nañ koo def waaw loolu ay pexe la nag pexe la waaw Seyda ma ñëw ci li nga wax ni nit moo gën a xam boppam loolu yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax moo ni nit moo gën a xam boppam est-ce que xam nga ba ci médecin bi lay seet ci li ngay wax ci lay sukkandiku alxuraan moo wax ni bali insaan ala nafsi basira nee na nit moo gën a xam boppam gis nga boo diggee ci médecin bi nag sama bopp doon métti ak nangam da lay déglu ba nelaw nga fan mooy metti yaa koy jox li nga koy jox ci lay jël pour faj la pour wax la nit moo gën a xam boppam mais mënoo ñëw rek moom mu ne automatiquement lii moo la dal pour wax la nit xam na boppam ku nekk xam nga sa ji jikko ku nekk poids bi ngay peese xam nga ko dégg nga bu la rëy dalee nag doo nangu dëgg ndax da ngay xam ni jikko bi mi ngi yow mais doo ko nangu parce que nit moo bëgg daraja boo gisee buy juddu buy ñëw day ngëb loxo bi li ko waral mooy téye li mu bëgg téye nii àddina macha allah loolu la ci doomu aadama la yàlla bi ne dafa bëgg daraja ci liir gaal waaw booy liir buy judd nii day ngëbbu day ngëbbu léegi la jamono oustaz léegi nag jamono moom dafa toll foo xam ne léegi liir yi dañuy judd na nii de est-ce que kon bëgg téye seen ñaari loxo kon bokk léegi dañuy judd ne nii de taalal seen i tànk te bu njëkk ba effectivement non effectivement bu njëkk ba da nga daan pour nga dindi loxo liir nii waaw wallahi da ngay sonn mais dañuy tàllal seen loxo yi waaw léegi nag liir yi dañuy judd la nii nii doo tooñu ma la mais en tout cas moom ngëb gi loxo yi li ko waral mooy bëgg a téye àddina bëgg a téye àddina nit téye sa borom kër te sa njaboot yëpp nga téye leen comme nit nit moo bëgg noonu nit moo bëgg supériorité nit bëggul nekk al toppi nit moom supérieur rek lay bëgg loolu nag boo ko bëggee ñaar pour nga nangu dëgg du am gis nga sànq bi ngay ñëw naa ci lay xew ci réew mi dana wax ni dëgg bu réeree ci penc ñu di ko wër kilifa juum wala kër boo fa demee am lu ñuy wër ci lu dëgg réer ca biir kër ga ñuy jaaxle ñu naan nangam kilifa juum kenn mënul koo tudd xam nga de kilifa neexul tudd kilifa kër ga kilifa nag bu juumee ak dayo bi mu am bu oyoful dëgg rek du nangu xëy na ay ni nga ko koy waxee peut-être mais kan mooy mën a demee ni ko kilifa gi yaa juum ah mais sa soxna mun ngeen seq lu waaw soxna moom boo juumee mu wax la ko si waaw normalement bu la bëggee xëy na doom moo mënul wax waajuram waaw lu mel ni papaam wala yaayam si que yaay da nga juum wala papa yow da nga juum te moom fi may waxee mooy waxee sax wala moom dina ko xam mais du nangu kilifa du ndax sànq rek bi ngeen toogee yéen a ngi wax ma bay tudd naan sis la ñoo xam ma jàng mu nasaraan nag am na loo xam ne moom du ko nangu waaw du nangu am na loo xam ne du ko wane pour bu koy day ak néew dooleem day feeñ waaw
moo waral ñu ni dëgg bu réeree ci pénc rek kilifa joom kilifa gi nag njoomtali doonul heure moom xam na ko mais bu dul diine rek moo ko mën a condamné mu dëppaat ñëw mais du yomb ndax Mamadou Sy Dabakh moo ko daan wax yal na ko yàlla doo lay jégal te yërëm amiin yaa rabbi. mu ne xam nga julli jàkka danoo indi wootaat muy dañu bëgg ni imam bu taxawee ci kanam ñi koy dar ci ginnaaw na doon ay boroomi xam-xam parce que mën nay julli ba ci ak mu am problème parce que xam nga ngelawal yàlla da ko mooñaale ak nit ni yàlla mooñaale ak nit muy tuur ndox mooñaale koog muy dem toilette da ko mooñaale ak muy ngelawal amul mag amul xale amul ku jàng amul yëpp maam Abdou nag ni bi muy dund ñu waxal ko ni nee na moom pourquoi musul julli ci jàkka ba gis nit ku wutaat nit ku sensé ndax te doomu aadama rek la mais est-ce que am na ragal yàlla est-ce que am na oyof goo xam ne boo nekkee ci di jiite dem ba yow sa njàpp toj nga tuur ndox est-ce que am nga ragalu yàlla wala oyof goo xam ni génn ñu di kenn yow nga génn xam ne yow mënutoo jiite macha allah fi na loolu nit mën na ne julli naa fukki at ci jàkk gisuma ko def yombul boo ko gisee bala nga ko wala ku leen man julli naa ci jàkk ñu def ko yombul arrêté julli gi génn. waaw keneen jël julli gi. voilà mais pour wax rek ni doomu aadama dëgg ñi ko rëy dafa nekk ci yu bari. waaw mooy tax ba même da ngay nekk ci erreur sax mais doo nangu. da ngay nekk ci kiit yow di nga xam ne lii nga nekk dëgg waaye doo nangu pourquoi parce que su ma nangoo sama daraja wàññeeku des na ma xeeb. est-ce que yaar bu ko fee nga dànk mais ku nekkul ci dëgg xam nga ni nekkoo ci dëgg. dégg nga. waaye bu la yàlla rek ñoree bon boo nekkul ci dëgg di nga jël yàlla teg waaw kay fekkee yàlla nag mais fekkee nag nit ñi ko ndax nit ñi bon cër yi lay jox rek moo daaneel ñëpp da nga war a jël tur bi la yàlla jox moo gën tur jaam waaye yaay deeseeg yaay président beeg yaay borom kër geeg yaay directeur tur yooyu ngay jël di xoggale ko waaw moo lay tax ba boo noon 1 plus 1 égale 2 la nga ne égale 3 nit ñi mën na noo xoolante waaye yow doo nangu ni même boo xoolee sax xam ne du kii di nga ko jéem a jafal non léegi affaire bi daa xaw a kii di jéem a kii pourquoi parce que bon yaay deesee bi wala yaay kii déedéet même boo indi tur bi la yàlla jox muy jaam nga parce que jaam matul te doomu aadama dafa toujours bu waxee doye di fenca bu jëfee doye di fenca parce que dafa ñàkk mat ñàkk mat a tax heure boo defee li nga def ak mat di da cay feeñ mënu ci dara sa jëf sa wax sa solin yëpp fi ne da ngay solo ba pare taxaw ci seetu bi xool pour bañ kit waaye force am na yàlla dina la wan ni toujours yow doo yàlla nit nga mooy li Youssou Ndour way rek nee na mag dina juum ndaw dina juum waaye kilifa yi dina juum si waaw nee na yàlla buur bi rek moo dul juum boo demee ba juum buñ la waxee nangul ni juum nga nangu googu nga wax nag moo jafe ci yenn kilifa yi nga xam ne bon gis ko yombul de kilifa gu nangu ni dama juumoon waaw mais nit avant turu kilifa nit nga di voilà mooy li ma la wax rek keneen nit ku dul juum amul mais nit nga di waaw boo nangoon yow nit nga rek waaw mais nag boo nangoon yow yaay bor yaay kilifa gi moom laay wax rek yow li ngay wuyoo mooy tur wi la nit ñi jox tur wi la àddina jox mooy tax ba doon nangoo wàcc ci ay nit la rek parce que comme li may expliquer mii tey suñu DG bi des fois mu def lu jaaduwul bu ma woowee wala ñu waxtaan dama koy xamal carrément que lii nii jaaduwul mais jàppewu ma ni dëgg la kilifa la mais dama jàpp ni d'abord nit la war ngeen waxante li nga xam ne loolu mooy dëgg mais soo bañee ku la wax dëgg est-ce que sa liggéey dina dox ñi lay fen à chaque fois wala ñu lay wax lu la neex pour que yow ngay gis ni ñi dañ may wax ni lii moo ma neex mais seetlul ndax avancement dina am dara lu dëgg lalul du am te dafa am ñi nga xam ne mënuñu jay doomu aadama mënuñu ko man de bokkuma ci man de Mère Sali bu ñu waxtaanee nga wax ma la cay dëgg laa lay wax soo defee xayrul soo deful man sama jaan wàcc na wala nga xam ne doo ma wax sa problème parce que gis nga àddina bi léegi sax loolu moo ci xaw a doy waar ndaxte waxante dëgg googu noonu mu daanaka moom la nit ñi ñu bari mëngu surtout ku yaakaar si yow waaw man comme damaa ñëw ànd ak sama kii am sama xam nga mooy loolu léegi yow dañ lay dar rek ni dar mànkoo kenn du la wax dëgg di la jay ngay jayaxu di dem ak lu la saf lu la neex nga wax ko xam nga doo calculer sa wax doo calculer sa comportement doo calculer sa dara yow da ngay mel ni des fois ma gis man ci réseaux sociaux yi ñu wax ñoo xam ne dama naan ñii tanewuñu mala ndax
xëy na mala ba sax dañ naan mala la mu toog fee moom ñu ignoré ko dara bokkul ci dara lu muy gérer wala mu di ko lijjanti mais yow mi nga xam ne nit yàlla dala may xel yàlla ba mu la wàccee dala jox xel ne la di réfléchir di changer sa kii yàlla tracé lu la ne la nii nga koy defee da ngay changer sa comportement nit ki bu juddoo màgg tegu fa mu war a tegu moom mooy réfléchir di changer comportement am lii moo nekk nii lii nangam nii laa ko war a defee kooku moo ñu na ànd loolu la ñu war di def dañu war di réfléchir quand même mais su fekkee ne yàlla daf ñëw wàccee ci kaw suuf rek ñu ñëw ne ndatt rek benn place lijjantiwuñu dara fuñ la fekk fa lay diriger fa lañ lay diriger waate ngoon nga ne ndatt toog kooku du nit tamit du affaire u nit dafay nite te buñ la laa nit ku nite mooy ki nga xam ne day réfléchir day jël xelam mi di ko togg muy jariñu te di ma leen naan nit bu toogee 5 minutes wéet rek man dama yaakaar ne day toog di réfléchir ci moom comportement am ni muy defee ni muy jànkoonteeg nit ñi kiyam problème mu viam ci àdduna par rapport ak ay doomam par rapport ak këram par rapport ak jëkkëram par rapport ak liggéeyam man loolu laa xalaat ne nit boo toogee wéet rek man loolu ngay xalaat loolu ngay waxtaane sa bopp sa xel daal parce que nit day toog di waxtaan ak xelam man noonu laa ko jàppe mais nit koo xamante ne yow da ngay ñëw rek mel ni mala ci sa biir kër moo waral yenn comportement yi nga di ko am ba ngay dee ba ngay màgget du changer. mais est-ce que xam nga ne am na nit ku nekk fu muy réfléchir est-ce que xam nga ne am na nit ku nekk ak fi muy xalaatee. maanaam tey am na ñoo xamante ne bu ñu weetee nii kese seen biir néeg. seen xalaat day ñëw ci seen bopp. am na ñoo ba ci biir toilette. waaw ba ci biir toilette danga fay nekk. sa xel danaan yar ci dara ci sa bopp yow loo waroon def walla loo xam ne maanaam dangay xam ne yow mi yaa ngi réfléchir ci dara loo xam ne yow loo xam ne ci yow ci sa jëmm bopp la loo mën a changer loo bëgg a changer waaw donc Oustaz waa ñëwal te bàyyi téléphone bi waaw bon damay dellusiwaat ci comme bi nga ne nit dafay réfléchir doomu aadama saa su ne dafa war di régler boppam waru ko régler par weer de wala par at par guddi gu ne fekkee bëgg na nekk nit ku kit gis nga commerçant bi sax wala commerçante bi bu jaayee ba ngoon jot 20 heures jot muy tëj dina xam ne lan la jaay tey dégg nga doomu aadama bu jaayee ba ngoon jot ni muy évoluer xool tey ñaata la jaay ci journée bi doomu aadama noonu la war di régler dundam dëgg la bu demee ba guddi jot mujj liggéey seetaan télé lalam ba tëj buntam war na toog ci lalam donte 5 minutes mu xool moom tey lan la def ci lu baax lan la def ci lu bon benn 5 minutes bu fekkente ne dafa am ay jikko yu rëy wala jikko yoo xam ne pourquoi mëniwul ak nit ñi mu naqari deret mu xool man lan laa war a sensé pourquoi ma gaaw a mer ak lu fi jar mer ba tax ku ma tudd rek ma mer daa di xool naka la war a mën a def ba dindi jikko boobu ci moom doomu aadama noonu lay def sa guddi gu ne bala ngay tëdd rek yow war nga régler sa bopp parce que nit dara niilul ci moom parce que li tax yàlla jox la xel mi pour nga di ko zappe xam nga nag li ci yow li nga capable ak li nga capableul dëgg la waaw ak rëy nag mën na la jàpp ba nga bañ a contrôler say kii mais xam nga mais loo bëgg dindi ci yow mën nga koo dindi waaw li nga jam na solo léegi waxtu wi dab nañu ndax itam gis nga waxtaanu Pello moom mën nañoo dem fii ba julli fi la ñuy fekk te Oustaz moom nañ koy kii waaw donc ndax 13h sax moo ma arrangé woon man mii man su ma ko xamoon kay teel a daga bu yàgg donc kon Adja Sali ñu bàyyi la rek nga tàggatoo du ma ne ba mais yii nag moom bu mu fi gaaw a amati moom sinon dañuy def recours gisoo yi mu fi may gisuma ko kañ nga fi gëj si wax
ndeysaan itte yi rek ndeysaan itte yi rek moo sañoon tout le temps may ñëw wax dëgg yàlla mais ittey àdduna rek macha allah ma ne ko ittey àdduna rek macha allah waa dëgg la de ma sañoon tout le temps ma teew mais dëgg yàlla jig nga émission bi moom macha allah mais yàlla moom ak i dogalam rek macha allah yàlla ak i mbiram rek ma sañoon wax dëgg yàlla du ma toog diir bi ma toog te ñëwuma fii même bu may tëbal sax des fois ma tëbal dawaat ñëw sax waaw voilà waaw mais nag sant oustaz nag moom bàyyeegu ma moom oustaz moom macha allah sant rek alhamdulilah sant rek waaw baax na ñu ngi tàggu ñëpp di leen wax ne incha allah dootul amati duñ fi gëjati bu soobee yàlla incha allahu rabbi bu ñu yàlla dee may wér rek waaw na itte yi kii rek. promesse télévision ñëpp a ngi dégg téléspectateurs yeeg ñëpp yéen a ngi na dégg itte yi kii rek mais wax dëgg yàlla bu ñu sañoon duñ fi gëj ñu fa yow xam nga loolu xam nga itte yi ñu nekkoon rek ñu tëye woon waaw mais sant yàlla rek alhamdulilah waaw ñu ngi tàggu ñëpp di leen wax ne tàggoo bi moom duñ ko tàggoo sax mu sori ndax dañuy ne rek tàggoo dem dikk la incha allah bu soobee yàlla waaw oustaz ñu ngi lay tàggu dem dikk rek bu soobee yàlla nga yokk ñaan gi rek yàlla baax na yàlla yàlla incha allah ndeysaan non moom plateau bi moom ñaan gi rek macha allah mënul di manqué suñu pelloo yàlla mooy boole ay nit yoo xam ne ci lépp lu ñuy waxtaan rek day déggoo parce que day mën a nit ñi ku déglu rek dana am loo jële ci oustaz jële ci moom jële tuuti rek ci man bari kay moom yàlla macha allah xoolal modestie boobu dégg nga gis nga ku rëy moomul lii indi nga modestie jàngal nga ñu dara macha allah jàngal nga ñu modestie foofu ñu jéglu bu baax ci sa temps bi wax dëgg yàlla xaw ma ne woon 13h nga war a lépp nag ci suñu technicien bi nga xam ne rek moom nañ la yàlla xam ne doy na du ma tudd turam ma bàyyi la nga tàggatoo waaw ndeysaan ñu nuyoowaat rek kontaan naa loolu nag na man yaay Adja Sali ndeysaan te comme li nga faral di wax day am ñoo xam yàlla leen di boole jubóole leen day ànd sax ci soxna ak borom këram dëgg la fi ne lee am na ñoo xam bu na àndee sa wërsëg gën a yokku nga gën a kiit loolu am ñun ñu yàlla def jubóo gi ak déggoo gi fi ne bu nu yàlla boole saa su ne ku nekk da ngay am kii pour mën a kiit xam nga léeg-léeg nga bokk nit plateau sax yow doo nekk expérimenté waaw mais yàlla boole kenn ku nekk suñu borom car macha allah may na la xel ba da ngay mën a génne lu sa morom am fu mu sukkandiku pour wax waaw man maa ngi jàngat ni heure bu nu bokkee rek toujours dafay da ngay sentir ni nit ñi jox nañ leen dara daal lu mu néew ko bari xanaa kay gëj gi rek lañ koy xaw a kii ndeysaan waaw mais nag noonu la ku ñëpp bokkit noonu la ku ñëpp bokkit du ñun rek ñoo ko soxla am na ñeneen ñu koy soxla loolu la ndeysaan mais yal na yàlla dolli xewal gi allahumma amiin ñoo ngi kontaan loolu nag ci boole gi nu yàlla boole lépp luñ fi wax yal nay jariñ yàlla sotti ko ci réew mi ñëpp jariñoo ko di nuyu ko mel ni monsieur Bey comptable la fiit mais góor benn jabar la nag. ñaanal ko baax mais bëgg na mais ñi mu daf ma wax ni ma. oustaz daa bëgg ko xabtal jox ko ay sangat ndax bu sangoo mu mën a xabtal mu am fit. loolu daal la xamul loolu lu ñu xam monsieur Bey. kooku bu ko xabtal en tout cas daal léegi moo nee daal nañ ko xabtal. déet bu ko xabtal kooku boo ko xabtalee du dem. ndeysaan comptable la ñoo ngi ko nuyu bu baax di ko siyaara di nuyuwaat DC. nuyuwaat mbokk jullit yi jàkkaar loolu ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw. lu si jub ci sunu borom la. lu dul noona mata di doomu aadama la waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw ñuy kontaanaat bu baax rek comme niñ ko daan defee à chaque fois di fi daje rek def émission bi ci jàmm ak salaam tàggatoo ci jàmm ak salaam kontaan bu baax ci Mère Sali wax dëgg yàlla comme li nga wax li nga diggee nag bor la. incha allah dige bor la. incha allah donc xam nga rek ñun duñu ñëw ba dem comme niñ koy defee à chaque fois rek. gis nga ci bopp bi. numéro bi sax waroon naa kaa defe naa kër bu yàgg ndax depuis émission bi ba léegi man ak Fandoy Cissé macha allah ci perruque bi donc mu ngi nii di loo si sa xeer dëkk lew na fépp foo xamante ne fa lay defee plateau muy terrain wak plateau bi fii daf lay yónnee perruque na la takkal ba mu rafet xam naa ne sax oustaz yéen bugg leen lii ndax fokk nit di teg dara waaye am nay mbaxana
damay laaj rek. wuyu ma ay birig la. déedéet dañ lay am kuñ la booleel mu lay defal mbaxana ngay sol tamit. waaw. léegi après dañ lay bool dina am ku ma la booleel waaw mu def di la defaral mbaxana. mbaxana jigéen wala. waaw yu jigéen bien sûr fulaari kii mbaxana. très bien mbaxana góor nag amul waaye baax na defee wuyu ma jeewa lañ lay booleel rek. jeewa Touré waaw moom diggoon na ma ko. waaw jeex na tàkk léegi moom foog mu ñëw nag après jàpp ci combat bi nag indi mbaxane yi macha allah mu ñëw moom. non day ñëw. day ñëw ma demee naa ko contacté day ñëw. sawar na si yooyu ndeysaan donc muy Fandoy Cissé ma koy gërëm di ko sant bu baax di Lo Cissé xeer numéro am di 77 552 72 83 mooy numéro am nga xam ne mooy jaay perruque yi ak façon bu nekk la ci am nag donc temps yi dafa dem ba Inde indiwaat ay motifs yu bees. macha allah léegi xale yu jigéen yi seetaan képp ku bëgg ci perruque yi nga xam ne moom lay defar. donc nga contacter ko muy Fandoy Cissé. te du nekkul perruque rek lay jaay aussi. am na ay bagages yu baax yu mu ëndaale Inde. numéro am 77 552 72 83. képp ku si bëgg rek nga contacter ko lew na la nekk. mu defal la lu rafet. waaye lii ma sol tamit. moom moo koy jaay. bitigu Adja Salimata lay la jógee moom te gis nga lii ko sol nii xam ne neex na si tàngaay lii mooy yër gis nga boo solee jesner dafa tàng na fi mu ne mais macha am na allah ay yére yu oyof yu baax yoo xamante ne boo doxantoo ba bitigu Mère Sali wax dëgg yàlla fekk ko fa moom macha allah Jama TV deflante naak moom waaw dëgg la de macha allah tabaski bi te du moom yem fii incha allah tabaski bi moom macha allah génneel nañ ma boutique bi at wallaay loolu sax publicité ko fu nekk wax dëgg yàlla biir Wakaam léegi ñëpp xam nañ kër Mère Sali looloo war déplacement dérangement metti te foo ko yëkkatee mu dëgg ñëw yàlla def loolu waaw déedéet damoo ñëw ba sama kër ndeysaan wallaay def lu rëy macha allah yal na ko yàlla may ñaareel oustaz yow da nga bàyyi ba ñu pare émission ma wax la fu mu toll oustaz da nga lu baax loolu mu def ak teranga boobu daal maa ngi koy ñaan ak bëccëgu alko bi yal na ko yàlla may ñaareel oustaz ORB la fi bàyyi xaaral bañ pare ma wax la fi ñu toll oustaz bàyyi maa ngi jox ñëpp dig daje ci beneen émission nu nga may ma nuyu benn lundi incha allah waaw voici continue waaw maa ngi tëj de waaw dama naroon a nuyu benn ku wax madame waaw Ndiaye ayca rek ndeysaan madame Ndiaye ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay ca Ouest Foire yaay Fat si Ndiaye di am kontaan ak mbégte lool nag ci sa ci sa mbaax madame Ndiaye ku baax la macha allah ku bëgg lu baax la jigéen bu yiw la ndeysaan macha ku allah am diine ñu ko nuyu baax di ko jox wàccuwaayam macha allah waaw baax na kon it ñuy tëj rek di nuyuwaale tamit sama journaliste bu ñaawul bi nga xam ne fu may dem ci terrain muy Cheikh Tidiane ñooy ànd ci émission nu daanu yi ñuy wàcc ci terrain bi wax dëgg yàlla foo ko ne jógal mu jóg kooku jaadu na foo toog nga remercier ko maa ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax di nuyu DG moom tamit di ko remercier di joxe dig daje ba lundi incha allah incha allah shukran